maaleykum tur beeg sant bi. Mariama Sow. Mariama nga nekk xarit si nga xam ne moom mooy Diary Sow ñu daal di koy violer daal di koy rey tey loolu mu nekk sa xarit yan nga ciy wax. Diary Sow sama rakk bu la tamit xale bu baax la dafa nangu yónni tamit mais su ma desee kër ga di lii ni tamit day ñëw di ma jàppale bu ma jàppale ba pare dama koy gunge seen kër ma may ko ay xaalis yaam naa ko ku la may mu ne Mariama parce que dafa baax ñun foogoo ñu woon lii tamit dina amee foofu suñu koñ foogoo ñu ko woon parce que man jour 31 saa yi bu xewee ñun daanu ñëw génn man mi sax daanu moo génn dañ doon wax ba sonn mais duma dem mais dama leen di woo xale ndaw ñëpp laay woo ku si gën a tuuti sax day ñëw mais xale yi dañuy bëgg a naan xale yi duñu bokk suñu groupe ma ne ko déedéet des fois sax damay xul ak ñoom ndax loolu ma ne ko bàyyi leen loolu ma xale yi sax bañ na ba ne dañ maa yab mais man nangu naa xam nga ñoom dañuy bëgg a dóor xale mais man bëgguma dóor xale lii tamit nu mu xewee nii neexuñu tamit te arrangé wuñu parce que dañ ne woon dañuy dem Malika Place comme xale yi dañoo séparé ne dañuy dem Malika Place ma ne ko ah ko xaarle ma man bañ na ko man sama rakk laa àndaloon ak kii taxaw na le ak keneen ñoo àndoon dem mais moom magam ñëwoon na Malika Place léegi nag bu ñu ñëwee noonu man naa ko ana Diary mu ne ma Diary mu ngi foofu mais man ba may ñibbisi une heure laa ñibbisi fekk naa ko foofu ma ne ko Diary doo dugg si biir kër ga mu ne ma ankay dinaa dugg man ma dugg tëdd nu may tëddee noonu ak sama beneen morom bi ñëwaat fëgg ma tijjul ko mu may laaj ay caay ma jox ko mu dugg tëdd nu ñu tëddee noonu ma tudd sa 2 minutes ñu ma dégg ñuy woote naan ndax gisoo leen Diary ñu ne ko est-ce que nekk si xale yi di tëdd nelaw parce que ñoom ñooy bokk fi ñuy tëdd après na ñu tëddaat ay 7 heures ma déggaan ñu ñëwaat léegi nu ñuy ñëwee noonu di ko laajte man sama fit dafa dem après tamit ba ma déggee tamit Diary mu ngi si que ñoom hélas dama tiit ñu ne ko dañ kaa tig si biir salle de bain dama siy tiit noonu xaw ma sax lan laa war a wax jooy naa tamit feebar naa parce que affaire bi damaa jàpp sama tànk dafa bañ xaw ma woon nu ma koy gérer mais lii tamit metti na parce que kooku mosuma kaa ñeme da doon ñëw suñu kër mais daanu ma koo xool mën naa kafa ñëpp réew ñëpp ba sëf moom mais rakkab sax damay kafa moom foo moo réew moom mais du ma wax ak moom c'est vraiment moom sekkuñu sax wax salaamaaleykum lañ sekk pare naa ci dem naa. nga nekk xale ñu faat Diary ci anam bi métti bi tey lan ngay wax doo xam ne moom mooy gouvernement bi ak li nga xam ne moom mooy ministre de la femme et de la famille c'est-à-dire pour seen protection. vraiment nag grand instant foofu moom mënu ma wax dara parce que nii sama xel bi dafa dem te sama lii bi day metti metti na nag vraiment metti na. kon Diary manqué na la. manqué na ma moom vraiment instant ma tëddee sax su ma xoolee vidéo ma ak photo am dama ay jooy rek laay def damay jooy ba bëgg a dee vraiment metti na. yan moment ngay fàttaliku si diggante ak Diary yoo xam ne doo ko fàttali mu ko ba keroog ngay dee. moment ba mu daa ñëw di nekk si sama wet su may togg day ñëw su may raxas day ñëw su may bale day ñëw su may fomp day ñëw vraiment li muy def seen kër sax bu ñëwee damay jàppale vraiment xale bi moom ku baax la dafa yaru tamit dafa nangoo yónni. parce que taxawaay bu rafet la taxaw ci affaire bi nii kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax acte yi muy def ci Malika gis nañ ko ne moom ñun suñu commissaire Malika bi kon ñoo koy remercier encore une fois di remercier population Malika di remercier